asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na fan yi yéen a ngi dégg ñu ne Macky Sall tànn na ki mu bëgg mu wuutu ko. nga xam ni wax ji day mel na lu reetaanlu donte réew mi moom ku am xol akum xel di ko jëfandikoo du guddi yi ñu toll ci ngay reetaanati bay kekku waaye dafa ridicule mooy loo xam ne lii ak loo muñ faaw nga xaw caa ne teqet. ndax bu ñu nee Macky Sall mooy tànn ku koy wuutu te ngeen am parti bi waroon a def li parti di def congrès ba taxawal boppam ne kii la ñu bëgg a def muy suñu candidat. benn waay jóge fële rek dal ne way man kii laa tànn nangam nga xam ni kon parti newu fa woon waaye ay nit newuñu fa. ay nit yoo xam ne dañoo diñ nga xam ne tey boo nee ay nit a ngi nii taxaw ñu ne ay nit a ngi nii. kenn koo xam ni kii rek mën nañ ko tudde doomu aadama mu mérité tur wi daanaka newu fa ndax parti APR moo faloon Macky Sall ak waa réew mi bien sûr waaye sur la base de son parti. mu toog ba tey jii mu leen di tànnal yéen kan moo koy wuutu moom wala yaasu billah mu dal ci koo xam ni kii gis ngeen ni mbiram yéene ko gisandoo. fii la am yenn vidéo boo xam ne yéen a ngi koy seen ñuy wane kër gi nga xam ni ca la dëkk. li mu mës a gagné salaire ci dundam ak li des ci dundam bu ko boole woon munu caa am genn wàllu kër googu. foofu nag laa yem. kon kooku kër googu ñu wax ni moo ko moom te duggagoo pale bés bu ñu dof-dofloo ba jox ko kër pale ngal la ñun. waaye nag loolu lu mën a nekk la ndax lu bon moom nga ne sax mas naa nekk fonctionnaire mas naa nekk ministre waaye suñ la waxee ne la kër Farba Ngom sàcc nañ fa lu jege un milliard. Farba Ngom li may wax nag ñëpp xam nañ ko lu ko jege ci biir kër gi lañ ko sàccee. bërki démb maa ngi gis ci internet xale boo xam ne bii loxoom ba benn giira ca nekk boo xam ne bii lu ñu mettee lu ñu tiise lu ñu naqaree ci xol xam naa fu mu commencé waaye xamul fu mu yem. man de la ma ca mën mooy ñaan ak lu ma am a kustuut yónnee ko waaye xam ngeen ne loolu bu amee cim réew ak lu ni mel ak kaay ya nga xam ne xamuñu leen mooy ñu jiite réew ma warutuñu ñoo wax waxu tàllal seen loxo ñuy jël suñu yëf di ko teg ci seeni loxo. bukki sàcc ab sikket ab tef yóbbu ko moog waa këram tong ko ñu teg ci ñaari fan mu yabal doomam ne ko demal ca borom sikket ba ne ko bokkuma ci ñi lekkoon ca sikket ba léegi danga may bàyyi ma lay sàmmal sa jur gi ndax keneen bañ koo ruur yeneen bukki bañ fee jaar di ko ruur. mooy lii nga xam ni moom lañ ñuy def di théâtre ak cinéma. réew moo xam ni mi ay nit ñuy bayal ñoo fi ne dañ koo mën yàq
ak seetaan ñu yàq suñu diine yàq suñu alal muy impôt yi ñuy joxe di ko saax-saaxee koom-koom gi nga xam ni moom la ñu am ñu koy saax-saaxee yàq suñuy institution dévaloriser leen am institution yoo xam ne yi Idrissa Seck ko waxoon nag moom liñ ko jox moom nee na budgétivore nga xam ni waajim ko séqal moom dafa xam nu ñuy def akub noon nga ne lii baaxul medd la kenn du ko lekk moytu leen ko mu bàyyi la ba nga xiif mu woo la ci bruq ne la kaay medd mee fi ne noonu da liñ ko def moom waaye nag bu ñu nekkee ci réew moo xam ni dañuy jàmbat di ñaxtu li la naqari nga ciy teg sa bët guddeeg bëccëg mu mel na amuloo sañ-sañu téye loxob ki la koy teg loolu lay fi ne moo tax man ma yaakaar ne wax ji moom sax boo koy seet danga naan ndax dana am njëriñ li wér te wóor daal mooy Macky Sall du moo ñuy tànnal muy benn waaye bu doon tànn bay tànn xanaa moos koo xam ne 2012 lañ ko jox suñu yëf ak léegi fekk réew mi màbb nërmeelu ne jànjang ñu am yaakaar ne wax yam ñu doon wax ba muy nekk ci opposition ak yamu dund ci opposition ak taxawaay bi askan wi am ci taxaw jàppale ko kii day bés bu ñëwee suñu rangooñ dana fer looloonu dal mu dëkk ba mu ñëwee il a fait pire 2 fois pire que la jiitu woon dëgg yàlla lii daal mooy sama jugement man lii mooy sama gis-gis ndax nag damay wax ne jaaykat boutique ak jaboot bu responsable di joxe dépense ñooñu xam nañu li ñuy jànkonteel ci réew mi diggante fukki at ak ñaar fukki at ak ñett yi fi Macky Sall nekk loolu moom ku dof xam nga ko xanaa kay la waaja doon wax naan ku ne neexul danga cee bokkul ña ca naan neex na ñu nga ca biir ne lijj seen lépp a ngi mat waaye koo xam ni ki yow ceeb yokk nañ ko yokk diwlin yokk saabu yokk suukar yokk location yokk transport njàngi xale yi yokk dëgg la parce que école yooyu dañuy dund yokk électricité yokk eau ndox mi ñuy naan ci diggante fukki at ak ñaar nga ñuy nappaaje ñu gën di saax-saaxee suñu alal nga dikk ba ci cappaandaw li nga naan kii laa leen di proposé yow ak moom ànd leen jëm fu ngeen xam amuñu soxla ci yéen yaakaar naa ne citoyen sénégalais yi daañu am fulla ak fayda du ñuy wax sax seeni wax man yaakaar naa ne am na ñoo xam ni li jaadu woon mooy bu ñu taxawaatee ci kanamu askan wi tàllal seen loxo ñu jël yat dóor ci am na ñoo xam ni bu ñu tàllalee ci kanamu askan wi seen loxo askan wi jël yat dóor ci seen loxo loolu la ñu mérité parce que bu sef neexul sepp li du neex ko defee ñu yemale kàddu ko fii daañu ci dellu siwaat incha allah ndax nag mel na mbir yi ubbi na ko defee nag ñuy ñaan yàlla mu ànd ak jàmm ci ñun ak wér ak fekke ak tal ak képp koo xam ni kii bëgg nga Sénégal génn ci jafe-jafeem yi dugg ci donkaasi gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.